lislaam jooju nga xam ne dara amagul woon ci yëngu, lislaamu defar biir, lislaamu defar nit ki, boobu lislaam lañ jël benn ci tombam yi pour waxtaanee ko. muy lu ama am solo nag, ndax ku jóg rek lu sa njàng rëy rëy di nga koy yittewoo. askan woo bokk lum rëy rëy nga soxla woo loola. koo mën a doon alal joo mën a am da nga soxla woo loola. te mooy li ñuy tuddee a tariqa mu bari lool, waaye bari gi it yàqu ko. ndax kenn ku nekk rek bi la suñ borom amalee dafa am kum la booleel mu war a defar ci yow ak mbaax, moo tax bariwaay boobu yàqu ko. tariqa nag li tax mu mat a waxtaanee ci lislaam daf ciy tomb bu am solo te ñu sàgganee ko lool. léeg-léeg nit ki du amal boppam principe boppam dugg ca, dañ ko cay dugal ndax bàyyi ma ca nekkoon, waaye du loola. léeg-léeg it nit ku dugg ca te dara du ko ca dikkee. te wax dëgg yàlla su fekkee ne dangaa judd ci lislaam yaroo fi nga war a yaroo, jàngee fi nga war a jàngee, bis jot ci bis yi nga tànn benn sëriñ waa nga tànn benn yoon sërxal sa bopp. buñ la ko sërxalee sax xëy na, waaye yaa ko tànn yóbbu ci sa bopp ne moom nga gëm. wax dëgg yàlla war naa am loo ko gëmee. la nga koy gëmee it war ngaa taxaw ci mu def ko ci yow, ndax loolu la la tane ba nga topp ko. yii nag boo koy seet yépp dafa mel ni lu tamaranke ci li ñuy tuddee tariqa. loolu lañ ñëw tey ngir waxtaanee ko ak mboole mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom ci jotaay bi. féete ma ndeyjoor sëñ Mamor di doom ci sëriñ Adama, di sët ci sëriñ bi Cheikh Moussa Cissé, war a ànd ak ñun ci tomb yooyule. jàng li mu war a jàng, tarba yu ci keppaaru maamam gi. topp ko sëñ Moussa Yaasin di ab jàngalekat, di boroomu xam-xamu tasawuf tamit, sërxal boppam ci keppaaru sëñ Mouhamadul Mamoun. naka noonu sama wàllu càmmooñ, waaye nag sama wàllu ndeyjoor la, nekk fa Cheikh Jibi Touré, ñu xam ko lool ci xam-xam bu rafet, leeral yu am solo, tomb yu am solo, joxoñ yu am solo. ñu bëgg a ànd ak moom ci jàngat loole lee. naka noonu Mouhamad Seck di doomu dëkk bi, yaru ci yoon wi, ànd ak ñun ci liggéey bi ci na mu gën a yaatoo, na mu gën a rafetee. ñooñu lañ bëgg a àndal ci waxtaan wi ñu leen indil tey. ni ma ko waxee léegi nag, tariqa dem ci yàlla rek moo ko tax a jóg. su ca nekkatul rek soo yeboo woon seet leneen, soo yeboo woon seet keneen, soo yeboo woon seet feneen. ndax leneen loo wut ci tariqa rek te du dem ci yàlla rek mën nga ne wëcc nga ko sa dëkk. benn nga bàyyi ko ci imam bi, mbaa nga bàyyi ko ci sëriñ daara bi, mbaa nga bàyyi ko ci sa boy jur. ndax itamit yàlla dafa bind jamono ci nit di jaar ci ñetti jaaruwaay doog a mënee ak boroomam, ba yegg ci makaarimal axlaax, yegg ci lu mu defeti bu boroom nangu ko. su fekkee ne nag jaaruwaay yi la suñu boroom sàkkal benn la ci ñetti yooyu, daf laa sasaat ne la ñaar yi yow yaa koy wutal sa bopp, mbaa boog benn bi mu la wutal la beneen bi. waaye nag am na ci boo xam ne forcément suñu borom da laa sas ne na nga ko wutal boppam, na nga ko wutal sa bopp. bi mu la jaarale mooy ndey ak baay, kenn mënu caa ñàkk a jaar. moo tax dund nit ba mu jeex suñ borom da koo jàngale ci ñëwam ci àddina.
mënoon na laa def nga ñàkk jaaruwaay te am ni nit di amee. def na ko wenn yoon waaye loolu exception la buñ dee àtte duñ ko mën a jël. mu sàkkal la ndey ak baay nga jaaree fa ñëw jamono nga nekk ak ñoom di jógo ko daanu ba yegg ci juróom-ñaari at mu ne leen sàkkal leen ko ku ko xamal araf moo xam araf ji tax mu xam waxu yàlla mbaa araf ji tax mu xam nañuy lijjante mbiri àddina yi. ñu jaar ak yow foofa ba jël kenn ku ñu yaakaar ci ñooñ jamono daal lay dénk kooka mu jaar ak yow fa mu war a jaar bala cay sa sens nga xam ko nga yegg ci niveau yu kawe kawe ci xam-xamu àddina mbaa ci xam-xam boo xam ne daf lay jàngal nooy def ba dem ci sa boroom nooy def ba bëneeg sa boroom. mu des beneen nag boo xam ni moom mooy concourir ñaar yi nga xam ne ñëw nañ ci gannaawam te mooy bi nga war a tànnal sa bopp. buñ la ko tànnale rek baaxul parce que booba pas-pas moo fay dem soo ca demewul pas-pas rek doo dugg kër yàlla te boo duggul kër yàlla doo am mayug yàlla. ku amul mayug yàlla nag bul yaakaar ndollal ci kër yonent bi alayhi salaam. nga tànn jenn waaye jenn jëmm ne ko yow laa yaakaar àddina ak àllaaxira jox naa la sama bopp ngir àddina bi ñu nekk waaye ak àllaaxira ga ñu jëm. loola foog naa mooy tàmbalima ci dugg ci tariixa. loola nag ñi ci yare bari nañu waaye sëriñ bi nee na koo ci ànd rek baax na ndax kullu wirdin yuridul murida li xadaratillaahi walan yahida sawaawun intama ila zilaani aw intama li ahmada tijaani aw li siwaahuma min al axtaabi is kulluhum qatan ala sawaabi. nee na boo ci jàpp ci ñooña wirde bu ñu ko waxee mooy li ñuy def loo nit ki ci waxtu wu ne nga xam ne dañuy bëgg a occuper dundam dañuy bëgg a sopparñi ay mbiram ci waxam ci jëfam ci toogam léeg-léeg sax ñu koy ber ci ay àll di ko wóorloo di ko xiifloo léeg-léeg ñu ràng ko ngise di ko yalwaanloo waaye ngir lan seppi ay jikko ci moom ndax li ñuy def ci moom mën a nekk ci moom. nga tànn kookale jox ko sa bopp sëriñ bi nee la kum ci mën a doon ci ñoom rek yóbbu la ci yàlla moo tax a jóg loola. bu dee tiijaan bi moo ko tax a jóg bu dee murit bi moo ko tax a jóg bu dee xaadar bi moo ko tax a jóg bu mu ci yooyu nag boo ci làmbu lii dajoo ko ca xamal ne xatteeb tariixa moom newu fa. mën naa am mu tudd leneen mën naa am ñu nekk ci leneen ndax business yi bari nañu te daanaka yi ci ëpp ñu ngi koy defee ci tariixa yi. business yi sëriñ ci def ànd ceeg yenn si teen taalibe yu leen jege yi ci ëpp ñu ngi koy defee ci tariixa yi waaye taxu koo jóg. tariixa benn tomb moo ko tax a jóg mooy defar nit ki ci yàlla ba lum jaamati suñu borom nangu ko. ndax suñu borom dafa wax ne bu amalee nit jaamu rek a tax leneen lu nit nekk rek loola taxul suñu borom amal ko waxuñ na doo nekk ci dara ndax daf laa bind ci ñaari xaalam muy aalamul arwaax ak aalamul ajsaam. benn bu nekk ci ñaari yooyu dafa am lu muy soxla te li muy soxla mënu koo ñàkk kon faaw nga ut ñaar ngir mën a dund benn bu ci nekk mën koo dundal la muy soxla. ñu ne la bii lii moo koy dundal lekk gi naan gi sangu gi sol yére yi mën na koo dundal loolu nag yëngu-yëngu jamono moo la ko mën a jox kon mënta ñàkk. ñu ne la beneen bi li ñuy tuddee tawxiid moo koy dundal li ñuy tuddee xol bu set moo koy dundal suñ borom ne la loo mën a def nag man boobu moo tax ma bind la
wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni la mu ca rek wa maa uridu minkum min risqin balaa ya jeex. kon loo def rek suñu borom ne loolu taxul ma amal la, li tax ma amal la daal mooy jaamu ma. nañu koy defee nag moo tax ñu sàkkoon tariixa yi. kon tariixa ci tënk bu gàtt dem ci yàlla moo ko tax a jóg. su ca amatul rek tuddee ko leneen waaye dooratu tariixa. bu ca amee nag ak nu mën a tudd yàlla la tudd, ñeseen la tudd, xaadir la tudd, murit la tudd ak yeneen yoo ko mën a utal gannaaw moom dem ci yàlla mu nga ca rek tariixa la. lislaam nag tey dafa bëri àttekat waaye liy yàq àtte bi mooy dañ koy def bi tibi nafsin, dañ koy def rek ala xawaa i nafsi, wax rek wax ji neex, wax ji sori nga samp sa sëriñ. baax na naam ndax valeur bi nga am yëg defaru ci moom yow nga exposé ko nit ñi mooy tax ñu xam ko, baax na waaye du solo si. ndax am na loolu bu ñu ko feeñalee ci lislaam rek dana nëbbu li ñu war a wane. bu ñu jëlee suñu sëriñ exposé ko nit ñi dana nëbbu yàlla ji ñu war a wane te yàlla rek a mën a bata wane nag. Cheikh Moussa dafa wàllu jukkoom ay taalibeem fu ne la sañee waxee xam-xam waaye da koy waxee ca nam te nam ñëwee tirise wu ci dara. waaw moom loolu da ko wàll ay taalibeem moo tax wax jee bari rek ñu naan tariixa sàngam la ko jëlee waaye ku ci gaay yi yend woon ci sa tariixa da nga xam ne bokkuñ ci yow. la ñuy wax doo ko ñimee wax, lañ xam-xam wa genn wàllam. ku weddi nag jarul weddi, ñëwal ak ñoom rek. wax ju nekk waxaan ci ginnaawam ni ñu waxee tey nii débat jëm ci loola noonu lañ koy xaaree ëllëg. sonnuñu tàyyiwuñu ndax suñu dund gi dañ koo jox suñu borom, jox ko ci suñu doxalin, jox ko ci suñu waxin. saa bu wax jotee, heure bu wax jotee rek danañ wax ci xam-xam ndax joxañ bi ñu am ñun. moo tax damay wax ne ñun fay ñu daal suñu leble. parce que ñun suñu jotaay bu ñu ko lalee ba ni muy jeex ndigalu suñu borom lañ ciy jëfandikoo. suñu jotaay heure bu ñu ko lalee fi ñu koy tàmbalee ba fi muy jeexee ndigalu suñu borom lañ ciy jëfandikoo. heure bu ñu xëccoowee indi aaya teg, indi hadis teg, indi waxi nit yàlla yi teg. xoolal sëñ Maamoor bi mu jëlee kàddu indi na la waxu si Ahmad Tijaan, indi na la waxu si Abdou Khalid Jili, indi na la waxu Sëriñ Tuubaa, indi na la waxu keneen ak keneen ak keneen. waaye lu tax yow booy wax doo def noonu? te nag dafay neex bu ñuy wax ci xam-xam ñu argumenté li ñuy wax, parce que xam-xam moom wax ci rek ni mu la neexee yomb na, kenn du ko jëriñoo nag. waaw da ngay wax neexal gaam rek waaye wax ci xam-xam ni mu la neexee kenn du ko jëriñoo. ni nga ko jàppee rek lañ koy jàppee. wax bu valeuré rek ki ko wax moo valeuré, moo ko valoriser. ni nga koy valoriser rek mooy wax lii dëgg. wax lii dëgg rek mooy valoriser wax. qul haqqu min rabbikum wax leen ne dëgg mu ngi jógee ci man. wa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. képp kuy waxal yàlla rek war ngaa doxee noonu. Sëriñ Basiru Mbàkke mi gëstu histoire anbiya yi, histoire góor ñu baax ñi, dafa mos di waxtaan ba yegg ci doxalin bi nga xam ne moom la suñ borom suuxat ci diggante Muusa ak Firxawna ci bi mu ko yebalee pour mu war a wax ak moom. bi mu leen yi yëpp pour ñu dem ci Muusa daf leen dégg kàddu yi gàtt. kàddu yi nag fu ñu toll nii daanaka dafa mel ni njabootu Cheikh Moussa rek ñoo koy jëfandikoo. wa quulaa lahu qawlan layyinan, na ngeen wax ak moom wax ju nooy. ñun bu ñu yëkkatee kàddu wax ju nooy la ñuy wax waaye bu ñu xarabee rek da ngay yéemu ci yàlla. waaye nag fi waxu kese nekk fi jiitu nekk fi course bi ñi fi jiitu ñi des gannaaw la ñuy njort mooy wax mën naa tax ñu dem ca kanam. loolu léeg-léeg mooy jur lu baree bari ndax jàpp nañ ne ñun li ñuy wax waxu kese la rek. waaye aka neexoon ñu mënoon
di lal jataay yoo xam ne daañu am fii taalibe diw am fii taalibe diw am fii taalibe Cheikh Moussa konoon ñu xam ne waa ji du moromu kenn ci ñoom li muy wax foraatu ko dafa jaayanteeg nitu yàlla ba suñ borom defal ko lim defaloon yonent bi subhaanallazi asra bi abdihi layla ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee noonu la ko sëriñ bi Cheikh Moussa Cissé amee te boo doon déglu ay waxam rek nga xam ne kii du kenn su ko defee tomb boobu mu ngi noonu li ñu ci tëjee nag mooy xaar nañ ci ku yàlla bind lam waxoon ne sama loxo bi tàllal naa ko ba Makka Njaasaan Tiwaawan Tuuba noonu la ko ay taalibeem di wéyalee fu nit yàlla nekk di fa woote yàlla nga wuyu ji ko tàllal nañ la suñ loxo suñ benn wee ci kàddu d'accord nañ suñu wutee ci kàddu ñu débat mooy suñu xëy mooy suñu ngont moo tax ñu am adresse tarixa yi moom li ñu bari ñun rek ñoo ci am adresse boo xam ne waxtu woo ko tuddee yëg ci suñu borom yàlla amul fa wooy tudd yëg keneen mën ngaa tudd leneen yëg keneen de waaye yàlla boo ko tuddee yàlla rek ngay yëg te boo xoolee ñim yar rek nga xam ne di coom sëñ Baye Seck daan na ko wax ci digg péncum ñeseen ay ponkolu ñeseen mun leen liñ leen mënee ñun mooy dañuy fekk ku xamul xaraf ñu def ci moom xam-xam ba mu yëg ne lii xam-xam la yéen nag ku xam xaala Allah xaala rasul moom ngeen mën a defar te loolu ba tey day wéy de ba tey day wéy suñuy nasaraan ñoo man seeni nasaraan suñuy jaahil ci mbind ñoo man seeni ulama loolu nag yonent bee ko waxoon ulama ummati kan nabiyyu bani Israil ñun nag ñooy ulama ummati yonent bi ñun ñooy borom xam-xamu xeetam fu ñu toog na dañ ko wax yonent bi ñun ñooy borom xam-xamu xeetam ku ko weddi ñëwal ñu débat ci lam daan waxee la ñuy waxee nam ko daan waxee lañ koy waxee xuuloo laa ilaha illallah taslima amuñ beneen soxla ci leneen dem leen julli ji amuñ ci soxla dem leen woori amuñ ci soxla dem leen aj màkk amuñ ci soxla duñ ko jotaayoo fenn xam yàlla dong kese moom lañu jotaayoo fu ñu toog ku ko xam nag xam nga ne xam nga ko ku ko xamut it xam nga ne xamoo ko boo yeboo nag jóg dem uti ko lii rek mooy yëf yi l'islam di li muy bëri yëngu benn secret moo ci jàllale nit mooy xam suñu borom xam suñu borom nag mooy yëg-yëg bu defaru duut julli gu baax duut woor gu baax parce que yii ngay tudd benn mënu cee baax te yëg-yëgu nit defarul inna fi kulli jasadin mudxatun isa saluha jasada kul wa isa fasada jasada kul léegi nag jëmm ji yàqu xol bu yàqu léegi noo bëggee na defal yàlla te yàlla ne xol lay fay nga ne da ngay julli ndax yàlla te yow mu wér le ne sa xol bi yaa ngi ci ëmb kajaan gu jéggi dayo yaa ngi ci ëmb rëy gu jéggi dayo dem nga bi si jàkk sax da ngay tànn sàppe yi ngay taxaw dem nga ba ci koor da ngay tànn ñu woor nga doog a woor yàllaa tax waaw léegi jëf bu yàlla taxul nag nga bëgg caa am yàlla nu muy demee Cheikh Moussa nag fexe na ba njabootam lu ñu yëkkati rek yàllaay tax bu ñu woorut yàllaay tax bu ñu julliwut yàllaay tax waaye bu ñu ko defee it yàllaay tax moo tax nag duñ ko sàkkal waxtu léegi-léegi nga gis ci taalibe gu tisbaar jot mu dem julli ji tàkkusaan jot mu toog parce que suur la yëg-yëg bu defarul yàlla soxla ci ñun alhamdulilah yëg nañ ne mu ngi ci ñun yàlla na suñu borom sàmmal ñu ko zahiran wa baatinan mébét mi amoon ci ñun ci ñu yeggali fa liggéeyam bi yàlla na kenn ku nekk ci ñun def jéegooy jëm ci loola bëgg rek la nag waaw Cheikh Moussa liggéeyal ko du yëngatu du saaga du xulo bëgg rek la soo ko bëggee rek liggéeyal ko cofeel rek mooy liggéeyal Cheikh Moussa benn taalibe ñi sant da koy wax mu ne ñaar rek ñoo nekk ci liggéey bi al jalb wal xalb benn bu ci nekk daa am lu koy duy nee na poos bi joxe moo koy duy soo faralee di génnee poos bi mën naa fees waaye nag du yàlla de du yàlla jotewut ak yàlla dara jëflante nit ñi rek la alxal bu nag xob bu sayx moo koy feesal te njabootu Cheikh Moussa loolu lañ rawee képp koo xam ne yaa ngi ci diine ji dañoo bëgg Cheikh Moussa ba amuñu sago wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu